dikkati na lu ma saamam na ci réew mi ko dajee naan man xanaa mooy ñaar candidat yoo xam ne ñoo war a xëccoo fauteuil présidentiel bii nga xam ne président Macky Sall ci la toog réew mi naan man scrutin boo xam ne mosu fee am njiital opposition bi du bokk parti opposition bi njëkk ci réew mi du bokk muy Sonko Karim Meïssa Wade Bassirou Diomaye Faye nekk ci prison bokk Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye bokk kan ñoom it daal di bokk yéeni kaay bi naan man ab présidentiel bu nar a bëri débat lañ nar a soobu ci réew mi Le Quotidien naan kon bataayu ñaar fukk yoo xam ne ñooy nekk ci géew bi kurpañente yi mën a dalee fu ne moom Karim Meïssa Wade ñu tëyee ko double nationalité ñeen fukk ñi nga xam ne dañu ne dañoo caxatee seen candidature bi daal di tàbbal géej ñoom it daal dina élection yi ci nii mbaa ci naa fas nañ ci yéene riiguwaat moom parti démocratique sénégalais di attaqué waa conseil constitutionnel tribune yéene kaay naan kon xaar ma foofu rig fa sa baaraam ma ñëw Sud Quotidien naan kon en tout cas ñaar fukk ci candidat ñoom la conseil bi ne fëggatu leen te xam ni seen loxo ci soos élection présidentielle ba yéen a cay dem tribune yéene kaay naan man xañ nañ ko parti démocratique sénégalais xañ ko Karim Meïssa Wade waaye keteme daanaka dégg nañ ko ñoom waa conseil bi moom parti démocratique sénégalais njorte ne conseil constitutionnel googee dañ leen daal di ger député yi nga xam ne ñoo bokk ci boobu le parti di sàkk ubbite commission d'enquête parlementaire Cheikh Tidiane Coulibaly ak Cheikh Ndiaye député parti démocratique sénégalais yi ne dañoo waroon toog ci couloir daal di xañ seen bopp bokku conseil googee ndax link yi nga xam ne am nañ ko ak nguur gi ñoom waa parti démocratique sénégalais naan leen soobu ngeen ci taarix ba faw bés bi le jour naan kon en tout cas fi mu toll nii bu ndox tuuroo an baax rek mambay ña ngi ci le mandat yéen a kaay naan kon wala rootiwaat bés bi naan kon may ma ñëw rek Karim Meïssa Wade naan xañ nañ ma élection présidentielle yi waaye ak nu ma ca mën a participer danaa ca participer yéen a kaay bi naan kon parti démocratique sénégalais ndaw jéeg bu jar dees na ko neexalee nu ne ngir daal di koy am l'observateur naan kon en tout cas cette sage ñaar fukk lan ñu bàyyee Karim bokku ca Walf Quotidien mel ni ku naan kon yaayay jooy doo dem Karim waaye nag yaayay jooyal ndax Thierno Alassane Sall moo la teg ci digg géew bi ne xatit daal di rendi donte nag docteur Sanokho ma ngay xam le ni fa gaa yi sampoon Karim di waa parti démocratique sénégalais waaja àggagu fa yootu woon nan nguur gi jàpp ne gañe nañ ko ba nuppi fekk paa bu njëkk ba sax tegaguñ ko Walf Quotidien naan kon ma ne la Karim Meïssa Wade yaayay jooy ñaari naqar nga am ñàkk nga sa nationalité française yow Karim Meïssa Wade ñu ne déeta waaye la tax nga ñàkk ko bokkoo ca mooy élection présidentielle Le Soleil yéen a kaay naan kon boole cee Karim nax ñu ba maar day taali ba ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru décembre 2023 moom Karim Meïssa Wade français la woon ndax fukki fan ak juróom benn ci weeru janvier la ko ñàkk te Karim waat ci conseil constitutionnel bindu yóbbu ne lañ koy laaj ngir mu doon président lépp matale na ko bokk na ci nag am benn nationalité Karim ki yeetuy koo nax ña seet sage na xeembaay turbine yéen a kaay naan maan mooy collectif ñu duppee spoliés yi ñen caxatee seen candidature daal di tàbbal géej ña ngay xam le ni boo moytu lu ëpp benn million ci ay électeurs duñu dem wote ji moom Bougane Gueye Dany Mimi Touré Aly Ngouille Ndiaye ak ñañu àndal ne dàq élection moom xalaatuñ ko tey xalaatuñ ko ëllëg waaye nag mobilisation mënta ñàkk te bu ñu sàllar ñi ko day sër du leen woddu te bu leen woddulee dana métti ci président Macky Sall ki gaayam 24 heures yéen a kaay naan en tout cas wax ji neexatul Aly Ngouille Ndiaye naan maa organisé woon 2019 élection yi xam naa li xew Bougane Gueye Dany naan kon ma ne la bu ñu génnee fichier bu baax bi rek taf mënees naa régler problème bii te fi mu toll nii nag dañoo gis ne justice ci boppam mooy def injustice yor yéen a kaay naan kon spolié yi ña ngay njortu ab sàccub élection goo xam ne moom la gaayu président Macky Sall yi nar critique yéen a kaay naan kon en tout cas gaayaa ngay tuumaal conseil constitutionnel naan sept sages yi nag fi mu toll nii bu réew mi yëngoo ñooma l'évidence yéen a kaay naan kon ay plainte ña ngi koy annoncé waaye tam xam le ni dees na dajaloo génn ci mbedd mi daal di wiiw naqarlu nag taxawaayu sept sages yi waa grand place naan gaay daal nee ñu defuñu lenn lu dul ay njublang ndax lii coup d'état électronique la forfaiture la te conseil constitutionnel moo ñu ko teg daal di jël clé USB yi caxatee daal di sàcc ay parrain ba ñenn ñi nag ñu daal di leen di recalé Bougane Gueye Dany naan lu toll ci juróom-ñeenti téeméeri junni ci ay électeurs boo moytul du ñu bokk ci élection présidentielle bi te ñoom fichier bi nga xam ne moom la ñu yor moom la ñu jël daal di koy séddale ña nga xam ne bëgg nañ ñu bokk ay njublang ñoo ñu jiite ñu def loo leen ba faf kenn koo xam ne sénégalais yi moom dañoo génn ci moom fexe nañ ba mu jàll docteur Abdourahmane Diouf naan na leer du ñu nangu benn yoon ñuy jox ndam ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février koo xam ne daanaka dafa caxatee ba daal di am ndam ci kaw gaa yi le point ak ci naan maan lañ teg conseil constitutionnel fi mu ne diis na maître Abdoulaye Tine moom songu na CEDEAO kalaame ji leen député libéraux yi fas yéene songu assemblée nationale Bougane Gueye Dany ne dara boole suñu doole fas yéene kajji système bi mu ànd ak Amadou Ba abal nu imam El Hadji Dramé jege ñaale Ousmane Sonko ne fi mbir yi toll moom njàqare war naa judd ci ku ne te ku ne it war naa njortu ne mën nañ caxatee élection yi la war moom moo di daal di taxawal nag ab comité boo xam ne dana tax waxtaan am ngir élection présidentielle yi bu dee amin mu am ci anam yi gën mambay ñang ci la mandat yéene kaay naan waxtaan ci boppam moom lañ war a def ngir président Macky Sall nag génnee ci anam wu rafet waaye bu génnee nii dana ñaaw wala vox populi jox kàddu Aliou Tine naan leen yéen a ngi jor waaye sept sages daal la ñu def ci yoon lañ ko jaarale turbine yéen a kaay naan maan mouvement Siggi jot na it bu Abdoulaye Dièye lii la xalaat moom directeur général AIBD ne succès démocratique moo am ci réew mi ci lii ndax ci dolli di féliciter Amadou Ba ci candidature am bi ñu dëggal waa grand place jox kàddu Mame Mbaye Niang mu naan ban candidature boo xam ne téeméer ak ñaar fukk ci ay élu ñoo ko jagat-jagatee jox ko conseil constitutionnel daal di koy parrainé ci téeméer ak ñaar fukk élu yooyee juróom-ñeen fukk yaak ñaar daal dinañuy dëddu Amadou Ba ndax la mu dig ma Samba la dig ma Demba Mame Mbaye ne ñoom ñëpp ba ñu dajee xam ne nag dige gi genn la te na
neexee mbaay day xeeñ ci mbir yi tax ba juróom-ñeent fukk ak ñaar fi mu ne ci ñi parrainé woon Amadou Ba seen xel a ngi teey ci moom Walf Quotidien naan man Anta Babacar Ngom booba ma ngay xamle ni du candidat ma Samba du candidat ma Demba candidat boppam la bokk ci l'opposition bi Tribune yéen a kaay jox kàddu it Boubacar Camara mu ne du plan B kenn moom plan A bu Sénégal la Tribune yéen a kaay naan man boobu Sénégal njaay mi ngi ci tiis nekk ci naqar goo xam ni maar day taali gannaaw faatu Kiné Diouf jaaga yéen a kaay bi naan man mi ngi génn àdduna ca France gannaaw wopp goo xam ni tëral na ko moom Kiné Diouf daal di fekki moom i ñetti weer gannaaw bi gën koo yeex àllarba ji ñuy xaar jot ci koor bi jébal ko boromam presse culturelle bi di ko sargal niki borom këram nam ko sargalee ca way wa nga xam ne dootul fay mukk muy jaaga borom yar waak teewa jaaga julit wa waaye tam jaaga ca mandu ga ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm